dañ fi ñëw nag pour ay choses yu bëri ak ay nit yoo xamante ne dañ leen jàpp ci ay problèmes yu différents ku mel ne Cheikh Omar Diagne ku mel ne Abdou Karim Gueye ak sunu yeneen compatriotes yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ñu jël leen di leen jàpp ci affaire yi ñàkk fayda yoo xam ne ay force spéciale lañ ko tuddee ñun du ñuy wax force spéciale parce que nit koo xam ne xamul lu dul liggéey daan dooleem dundal njabootam te fekk ko mu toog di naan ataaya nga jël ko yóbbu ko ci kaso bi bugg ñoo présenter un délinquant force spéciale kenn du la jot te loolu mooy li xew Sénégal tey li ñuy wax Sénégal waxuñu ko pour kenn dañ koy wax pour suñu population bi parce que suñ buggee vivre ci dëkk boo xam ne amul loi amul lu neex waaye def soo àndee ak pouvoir bi lu la neex def dara du la ci fekk soo contrôler pouvoir bi à tout moment mën nga jël yóbbu la ci kaso bi kon dañu nekk ci dëkk boo xamante ni tey ñu wax du réew mu mbelaan la ku jaaw ëpp sa morom doole wan ko te loolu nag jeunesse bi ñun ñoo ko war a xeex tey ñun ñoo moom jamono bii ñuy dund ñun ñoo ci ëpp doole parce que avec la jeunesse tout est réglé kenn mënul dem jeunesse bi àndul ak yow projet bi nag ndaw yi ñoo ko gàdd parce que seen avenir moo ci nekk su Macky Sall jàppee ak ñi mu àndal mën nañ ko empêcher parce que am nañ gendarmerie wala am nañ police wala am nañ kaso dañu sonal seen bopp bépp dictature boo xam ne nekkoon nga fi yor sa doole xeex nga ak sa arme ak say ngànnaay ba jógee te peuple bi nga doon xeexal tey ñoo continuer resté na xam ne loolu mooy continuer fii au Sénégal ku nekk jaar na fi ci ay dictature gis nañ fi Yaya Jammeh gis nañ fi ay ñeneen mais tey dañu dem bàyyi seen peuple moom na xam ne un jour viendra dafay dem bàyyi ñu continuer def parce que Sénégal moom moomu ko bu ndono kër papaam bu ñu ko kër yaayam askan bee ko wóolu woon fal ko muy liggéey su askan bi gisatul seen bopp ci lu ñuy liggéey am nañu droit ñu defaat ay yeneen choix ci yeneen nit ak yeneen i programme est-ce que loolu dali la nekk parce que dafa war a tax ñu jël la yóbbu ci kaso bi kon nañ pare pour jël ñun jeunesse bi yëpp ñu dem parce que ñun Ousmane Sonko lañ dem ak projet bi su fekkee loolu mooy infraction ñun ñu ngi ci infraction yi ci la ñuy xëy ci la ñuy gon parce que heure bu ñu xëyee suñu yitte ak suñu dayo lan mooy propagande projet bi lan mooy tax nit ñi gëm nga gëm lan mooy tax nit ñi seen engagement gëm su fekkee loolu mooy dëli bi Sénégal yëpp ay bandi ak ay terroristes ñoo ko équipé parce que ñun li ñu gëm nañ ko te dara mënu ko changé moom nag dañ koy jox rek benn leçon boo xam ne moral lay doon ci moom ñoo préparé boppam mënuloo dem élection 2 fois ci même année ñu lay gagné ngay continuer bëgg am espoir mais da ngay continuer di jiite minorité boo xamante ni tey yow population Sénégal majeure partie bi gëmatuñu la pour mu incarner 3e mandat loolu moom ay débat foofu ñun ñu ngi koy xaar ñun ñu ko xeexaloon 2011 ak Ablaye Wade ba mu falu 2012 ñu ñëw ba gisatuñu lu ñu doy ci moom ñu wan ko ginnaaw gis projet bu ñu gëm ñu ànd ci ñun ñu ngi fi ñuy continuer man mii di wax ak yow ancien militant membre M23 la parce que bokk naa ci jeunesse M23 bi manifestation 2011 oui manifestation 2011 ñun ñu ko doon organiser lañ bokk kon ñun ñu ba tey ñun ñu ngi fi te duñu échappé duñu daay Sénégal moo ñu ñor su bëggee jàmm wasalaam su bëggul jàmm nag combat bi moom pour suñu dëkk taxaw lu mu bëgg ñun ñu ngi loolu mooy kàddu